kentang kereng real sama gay degenal len tay caméra cachée bi ni indi lon moy djel feurign def ko comme drop def ko ci sac bi damay dem ci kenn déposer ko ko après gay ñew sama police ñaaw di serif narfal mam lam bawagar nak mo moy ru man at affaire yi bawagar mom mo nan xamna waji barki def japp nan ko affaire yoy non waji ay jaay ni wa mais bu saf ba ngi ni bu deuguer bi mais bu ba ku ci beug rek contacté ma deeng ha legi ni ngi len di beug ha yaay ñew sama gaay ni len wax na len a chaque fois chaque semaine bi ngeen am caméra cachée bu bes ak am di comédien ak équipe dom naw reng kentang kentang teul ke ki la ni ni I'm not sad. Solo sac, solo sac, bye, go tiena, bye. Solo sac. Champion. Solo sac. Solo sac, yo. Kai. Man, don't mind. Man ki dañ dama rek joxal sax bi ki dégg na ko yo xam nga ci dara wolu yekki no wolu mo ta na ki lay jaay rek no I'm not going to be able to do it. I'm going to go to the house. Okay, bingo. What are you doing? I'm going to go to the house.
kan ya da ngay jaay non non yow la koy jox ngay jaay fi eh wotam eh nopi ki xamé na ko grand ki xamé na ko ni ni bima ñaare ni ko ci japp li jox na la ñun de ki xamé na ko dedet bari ki la nopi yow xamé na bima ñaare ñu lay japp ci li fegé na ko fegé na ko fegé na la gis na la bima ñaare ñu lay japp affaire yi okay wotal wotal ko wotal bima ñaare yoon wotal wotal yow yow yene ligay li dedet man dan ma yoni la jox ma sax mo la ko yoni xawmako dafa ma kilo ko yoni dama jox ñaari kay s'il vous plaît way dégagez ici s'il vous plaît eh boy kayen yo eh taxawel ni yow ngay lan yow ki xawé na ko bi moy ñaaren fekké na ngay japp affaire yi fi la la rom ben jour ni ben jour ben jour watel fi yow man dan ma jox ma yow man barké la japp affaire yi ma ko mu dem boy wotal wotal man dan mo gëdi len mo do wotal wotal man dan ma jox sax gi man dama yokku ko fe ñaari bin kan mo la jox sax bi xawmako dafna ma la lay joxe sax bo xamul dafna ma yow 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 yobbu ko fe ñaari jooni la ma jox xawmako nga ñu jox ko ba ki fi la ki lan ma wax barki ala dum barki alquran eh ko lo tuddu chef chef eh coupe ce telephone la la coupe le coupe ce telephone coupe le coupel eh no tudu man grand li wax mo am ki bi may ñaari ma ra fer ñu may japp ñaari yoon ci li al gasim nga tudu waaw ñaatan nga am han ñaatan nga am man est ce xam nga li nga def est ce xam nga li nga def la wax han deglu ala da ngay nekk li yow man deglu ala fu bari de deglu ala bari ngay nekk li def deglu nopil nopil eh nopil yow am nga jël chef s'il vous plaît way dégal am nga jël man dañ ma jox sax bi rek dama camera kasse la camera kasse la ara la way sax camera kasse la gëj No. Already dañ lay yé. Mako bis mu xawé passa la. Ñu ñëwé denk la dara. Baña. Denk ha. Ben. Ñu jégal denk. Dañ la tit ki di. Kaw. Non. Wuy mo. Eh dooruñu ko dooru. Ké lañ door? Ké lañ door? Ci dooruñu ko wuy mo. Caméra kasse la xol. Caméra baay ni. Eh wuy mo. Camera baay ni dooruñu ko. Yaangi deg dañuy yété yaangi deg nga jarul dara rek deg eh yi nga yow ma yow affaire bu yagg doxna la ben jour fi ben bidon waaw bidon bobu mu am heure légui pour boy bi xamné ëlëk buñ la joxé sac bu wala waaw gis nga mi ngi ni li la jangat la bu la déggé rek bañal deg nga mais pour yété la rek deg nga ok jaay fa Ngani joxal wayo ana sag sag ni ne doxal bouger ana sag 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 bañ ni chef ni ni jël ko togal chef jël ma on fi sa place yow han di yalla man dañ ma yoni rek ci nga jaay man dañ ma yoni la sag joxon mako de la moy joxulako li la la man dañ ma yoni de baxna ranger man dañ ma yoni tegal ma ni sa dañ ma yoni gamo lu yoni man xawmako daf ma jox ñaari jooni ne ma bo demé ci jaay kat be nga tegal ma fa sax ba kan mo la wax lool xawmako nga joxal ko kan ki def na ma rek tegal mako ci di kil woor ma da nga xam ci ñaari deglu eh deglu da nga xam dama ko jaay dam la wuti wéccat nang ko lan dama ko jaay loko jaay maskala ko jaay dama nga ko jaay bu mu ñew jox la sagam eh s'il vous plaît dégagez way modla modugo tu nan def ki xamé na ko kéro fo la ñu jox affaire yu mel ni fi wa affaire yu mel ni sama yoné ko ci man dañ ma yoné rek man dañ ma yoné sama yoné ko ci woor na dañ na ma te joxol mako sac bi dañ na ma joxol mako sac bi fekké na ñaar yoon yow ñu jappal ci ñaar yoon wa ba ilal ma dem ngir yalla man dañ ma jox sac bi wi ay yoy
Ni dañ jaay ni jappal ñu. Sa ay camera kasse la. Ay yo man yow ah li yow ma ngi lox sax man. Ni dégg. Ni dégg. Ni dégg. Ba ñu xam dégg. Man ma ngi lox sax.